أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi di bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi di kaan ak yéen ci jotaay yu am solo yi ni ànd ak yéen tey ñu fas yéene leen indil benn secret bu am solo di secret boo xam ne xëy na asraarkat yi mooy ñaankat yi xam nañ ko bu baax muy laxal amaana sax am na ñoo xam ne buñ ko gisee di mbir mi dina leen xaw a yéem ndax li ñuy wax am na ñoo xam ne mooy seen mbooti biir muy laxal aajo ju mënta faj amut moom laxal bari na nag ay yoon yoo xam ne am na ko waaye tey dañ see fas yéene indi benn yoon boo xam ne yoon bu gàtt la te bari ay njariñ lool ñu fas yéene leen ka indi ngir ñu bari doon nañ ko laaj wala ñuy gën a sori wala ñuy gën a yaatal ci secret bi rek ñu def ab fàttali comme niñ koy faral di defee ci suñuy vidéo di la wax yow mi gan ci pass bi tey doo ko topp suñuy vidéo boo abonné kun nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet dañuy def seetu ramlu à distance yow mi bëgg a def lu li saxaar dañuy def tamit li saxaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28. mbokk yi faral di yittewoo garab yi kàttan yi ci leen a xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñu wax ak yéen képp ku si yittewoo rek foo man nekk ci àdduna bi mën nga ñu contacter ci numéro yooyu xanaa dañuy def fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko ndax day garab gu bari njariñ lool garab la goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax a baax garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko képp ku si tuwoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew man nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28. kon mbokk yi dañuy ñëw ak yéen ci secret bi ñu indil tey muy la xalqu samawati wal ard akbaru min xalqin naas walakin aksara naasi la yaxlamuun di secret bu yéeme lool képp koo xam ne da nga am aajo ju lu mu mën di doon fexeel ba bind lu la xalqu 70 fois muy aaya bi nga bind lu ko 70 fois bind ko bu ko bindee boo paree nga wut ndoxum taw ak ndoxum teen ak ndoxum géej ak ndox robinet ak parfum kaafoor nga boole ko abbu somu xaalis som bu nu mu toll rek baax na abbu ko somu xaalis nu mu toll rek baax na nga fexe ba boole ko jël som boobu dugal ko ci biir saafara si fexe ba sangu ci 3 fan yu tegaloo mbokk yi lii de képp koo ko def kenn mënu laati am xaalis te booy am som bu toll noonu ngay am maanaam secret bu yéeme la boo xam fi ne nit bu fekkoon ne dafa bëgg oto day bind sayaara bu ko xadatee lim bam ko jox rek mu bind ko laxal na fexe ba wut lu jóge ci motoru oto ba mu boole ko ak li mu sango ko xool mën nañ ci wax façon secret yu bare ci laxal te yëpp yu wér a wér la lépp loo ci def rek gis ko
xam naa nañ yem ak yéen fii ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.